أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا wajal kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida alhamdulillahi wa salla bada ala lazi bihi lana huda bada seydina muhammadin wala ali wa sahbihi zawina wali mbokki téléspectateurs yi bu ngeen gisee fii ñu taxaw xam ne ñu ngi ci biir jumaay Touba waaye tamit ci buntu sowu bi nag fi lan jagle soxna yi nga xamee ne ñu ngi ñëw pour liggéeyal Serigne Touba waaye tamit ñu xam ne Serigne Mountakhal Bachir moo woote tey waaye joxe ndigal lan ndigalu jàng xasida waaye ndigalu jàng alxuraan ndigalu zikru la mu mel ni ba ñu xëyee ba léegi li nu fi wàcce ci kaamil kenn xamul num toll waaye liñ fi jàng ci li muy xasida yi tamit kenn xamul num toll te ni ko góor ñi defee noonu la ko soxna yi defee mu mel ni xam na ne fu nu waxee rek wal muslimina wax nañ wal muslimaat wal xaanitina wal xaanitaat xam naa ne soxna yi loolu lañ xam ba xam ne yi tamit yoon wi du yoonu góor yàlla yi kese soxna yi am nañ ci làcc wu am solo wi nag du nekk ca waañ wa rek di togg làcc wi tamit dafa nekk yi tamit yore xasida yi di ko jàng waaye mokkal alxuraan bi di ko jàng waaye tamit zikrullahi ñu di ci topp ñi yor seeni kurus ñi nga xam ne dañoo toog tamit di sàbbal suñu borom mu mel ni Serigne Mountakhal Bachir ndigal li mu woote fii ci Touba jigéen desul waaye góor desul waaye tout tànk yi tamit desul mu mel ni ndigal di kon mën na ni matale nañ ko waaye tamit ñu ngi tàllal suñuy loxo képp koo xamee ne soxna nga rek nga tàllal say loxo Serigne Mountakhal Bachir pour mu ñaanal la ndigal lii mu woote mu ñaax la ci waaye tamit ñu fas yéene koo waajale Ramadan Mubarak ngi ci journée xasida waaye journée zikrullahi ndigal li nga xamee ne moo jógee ci Serigne Mountakha ma toog ak soxna Jaara muy jëwrinu soxna daayira Jaalibatu Maraaxib soxna Jaara daa mel ni ñaari pàcc ngeen def de da ngeen a xaaj ñenn ñi dem xidma muy nekk ca togg ga waaye ñenn ñi tamit ñëw ci ndigal li ñii di jàng xasida ñii di jàng alxuraan ñii toog di durus waaye ñee tamit nekk ca waañ wa naka ngeen déroulé ak naka ngeen organisé bi jotaay bis bi. asalaamaaleykum maa ngi ziar lu bëri ñu delloo seen wàccuwaay ñun waa daara Jaalibatu ñun liggéey Sëñ Tuubaa rek moom moo ñu ñor ba bu dara xewee dañuy bàyyi suñu yitte bàyyi suñu lépp loo xamante ne jàpp nañ ko ànd ci liggéey Sëñ Tuubaa ba keroog liggéey bi di bat mu nekk kuréel boo xamante ni dañuy yor daara di jàngale alxuraan di jàngale xasida ak tamit boole ko xitma boo xam ne liggéey sëriñ bi bu dara xewee dañuy àndandoo ñi nekk ci organisation yi nekk ci waañ bi ñi nekk ci xitma bi ñi nekk ci durus bi ñu ànd ko di ko liggéeyal sëriñ bi ci loo xamante ni du am benn jafe-jafe du am benn gàllankoor. bés bi de ñoo ngi sant yàlla di sant Sëñ Tuubaa gëm Sëñ Tuubaa rek sopp Sëñ Tuubaa rek ñun Sëñ Tuubaa rek bañ nañ ko ba dañoo ñëw dëkk ak moom ñoo ngi biir Tuubaa lañ jóge nii biñ ci suba lañ ñëw biir Tuubaa lañ jóge ñëw siyaar si bisu xasida bi rek moo ñu tax a jóg moo ñu ñor at mu jot dañ koy teewe incha allah sopp Sëñ Tuubaa rek bëgg Sëñ Tuubaa rek di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér ñun ak moom ak taal bi yëpp ñu sopp Sëñ Tuubaa rek ñun ñoo ngi sopp Sëñ Tuubaa rek di bëgg Sëñ Tuubaa rek di bëgg sëñ bi rek di ànd ak sëñ bi nag ba luñ ci góob a gar ba tey mbokk yi ñu ngi ci biir jumaa ji waaye tamit jàkkaarloog soxnaa ji nag ku gis lii mu nekkee da ngay xam ne fu góor taxaw rek soxna mën na nekk sa ginnaawam waaye nag nekk ko ci xasida yi nekk ko ci arxuraan soxnaa ji mën nañu xam foo bàyyi ko ak ndax lim bi nga jàng ci xasida tey mën nga ko jàpp. bisimilah barki borom Touba bisimilah barki borom Touba bisimilah barki borom Touba ñu ngi leen di ziar bu baax di leen wormaal di ziar bépp mbokku taali boo xam ne rek teew na ci bés bu tey bi waaye di rafetlu seen taxawaay ci bés bi ndongali soxna Aji Karim ñu gën maa xam ci soxna Aji Xuma Wañ bés bi de day bés bu màgg ci yoonu murit ndax ku nekk xam ne ne alxuraan ak xasida tudd turu yàlla bi loolu mooy lépp ci diine
kon képp koo xamante ne teew nga fi foog naa ak worma moo fi war a jiitu ak dal waaye tamit bàyyi xel li nga xamante ne mooy xasida yi ndax xasida kat jëmm la day defar waaye ca anam ba nga ko yoree ndax foog naa na ngay bàyyee xel sa jëmmi bopp ji bàyyi xel sa jëmmi bopp ci boo bëggee yeeslu boo bëggee laal parfum noonu nga war a bàyyee xel xasida yi ba fi nga koy teg danga ko war a wormaal ni ngay wormaalee sa jëmm bopp ji boo ci saxee rek daje ngërëmu sëñ bi ndax léeg-léeg sax di nga gis koo xam ne donte durusul xasida waaye day bëgg rek bind bi rek boo ko bëggee ci sa xol di ko teg fu taaru di ko sellal rek am nga ci ngërëmu suñ borom looloo war a Sëriñ Tuubaa ne yusilu xaddiya man axabba képp ku ma nekkal rek ma nekkal la waaye nekk gi nag day ànd ak sell ak njub gu sax dàkk di ñaan yàlla nañu Sëriñ Tuubaa defal tawféex ak yokkute ko sax gu sax dàkk tey nag lim yi moom macha allah dañoo dem ba mëntuñ koo sax jàpp ndax yaatu gi mu yaatu macha allah li mu xasida yi kenn mënu koo compter soxna si bisu tay bi man dama ne bisu xasida yi sëñ Muntaxa doon woote yaatu na waaye bu tay bee ci raw mbooloo mi ñëw fii nii macha allah jéggi na doye mais lépp Sëriñ Tuubaa la moom mi tukki woon tukki bi nga xamante ne macha allah lii rek la bëggaloon jaamu yàlla yi tukki boo xam ne bëggu ci woon dara lu dul kennal yàlla suñu borom kennal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba làq ngërëmam macha allah kon Sëriñ Tuubaa ñu mënuñ koo fay kon nañu sax ci di ko liggéeyal yokku dal gi waaye yokku surtout taalibe gi ndax nekk murit neex na lool soxna si waaye taalibe mooy jiitu murit doog a ñëw ndax Maam Cheikh Ibra Fall foofu la rawee góor ñi il faut nga jiital ak taalibe ndax bu fekkee ne yaa ngi durus téye xasida yi di wax lu sa yoon nekkut ku wax nga bëgg koo bàyyi xel te nga téye xasida yi loolu nga bàyyi ko sax da koy gën ndax malaaka yi lay tiim dafa ëpp nañ moytu loolu maanaam da nga naan yaa ngi jëriñu waaye lor da lay dugg ci diggante boobu nañ moytu loolu bu baax a baax xasida boo ko téye da nga koy wormaal maanaam jar na sax même boobu ku tax ndax it mën ngaa takk mag si sax nit wax loola nga wax waaye mën ngaa am yow sa fullay bopp boo xam ne lii nga tiim moo tax mënoo nangu nit wax loola loolu maanaam ak jaayante lay doon ndax nit ku nekk boo bëggee dara da nga ciy jaayante léegi jaayante bi nag sa jëmm lay nekk maanaam fulla lay doon ju ne ci yow joo xam da lay leen nag lii nga toog def lii kat kenn mun la ci wax loo ndax daa àndut da ngay gis nit kuy durus di wax dafa àndut nañ bàyyi xel lool noonu maanaam njëriñ li da lay réer njëriñ li nga war a sàkku tiyaab bi nga war a sàkku mooy def ba da lay réer dama koo seetlu daa yaatu lool ngay durus di wax di waxtaan dugg si lu sa yoon nekkut nañ mooy tundiku lool bu baax a baax a baax te ñu bàyyi xel li nga xamante ne mooy wàllu col yi soxna si surtout col gi ndax bul ne col gi yaa ngi koy jàpp rek ci mel nii déedéet boo xasee ba ne yaay faal nga jaayante nga rek am na façon col yoo xam da nga ko war a moytu sa girub dund ndax fii dara neexu fi ku xalaat li nga fi xaar man dama jàpp ne waroo bëgg dara lu dul jaamu yàlla waroo bëgg lu dul kenn yàlla suñ borom barki Cheikh Khadim Mbacké boo xalaatee li nga fiy xaar diggante laxas ak lëmës juróom-ñaari mètre percal ku la tooñ sax jéggal ko te jëm yàlla tax ku la def ba nga xam ko sax boo jullee bu ko ñaan yàlla waaye ñaanal ko maanaam yàlla suñ borom soppi ko defal ko xol bu rafet ba fu mu toll di yéene nit lu baax loolu mooy àdduna mooy lépp ñu sax ci liggéey Sëñ Tuubaa te ñu xam ne tey macha allah dafa neexut a wax waaye àdduna xam nañ tey li Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy bi Sëñ Tuubaa liggéey àdduna yëpp xam nañ ko macha allah dañuy ñaan yàlla taafam ci barkeem di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ñaanal na Cheikh Abdou Karim Mbacké Sëñ Amzatu ak mboole seen kilifa diine rek ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér noonu lañ ko ñaanalee suñu sëriñ bi nekk Seeseen di sëriñ Modou Sow yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal tey rafetlu taxawaay bu baax a baax waaye nañ gën a warmal xasida yi man damaa nekk jëmm joo xam ne programme bu ne mën naa koo rate ba mu des bisu xasida barki Cheikh Khadim Mbacké ki téléspectateurs yi maa ngi ak soxna Ndeye Dieye waaye muy tout tànk nag ñu mën a xam ne mbir mi tamit soxna yi tamit waaye tout tànk itam ci lañ bokk soxna Ndeye maa ngi la fekk nga yor xasida daayira soxna Asawaalo mën naa xam ban xasida nga doon durus mën naa xam ban xasida nga doon durus sakura astafurlah waaw muy noonu mu mel ni soxna si nee na astaghfirullah bi la doon durus mokkal nga ko wala dang boo ko tiimee rek nga koy jàng. mokkal naa ko. jërëjëf yal na yàlla def mag. soxna si mën naa xam sa tur ak fa ngeen bàyyi ko. Maam Jaara.
Soxna Jaara ñu ngi lay ziar bu baax Soxna Jaara yow yaa yor tey wàllum jàngum daayira Soxna Asta Walo Mbàkke mën nañoo xam naka ngeen organiser am na ñu nekk ca xidma ga muy ca togg waaye am nañu tamit ñu ne ci xasida yi mën nañu xam naka ngeen organiser njàngum xasida yi waa daayira Soxna Asta Walo Mbàkke. njàngum xasida yi d'abord bu ñu xëyee dañoo jàng benn kaamil après bu ñu paree xale yi jàng xasida ñuy jàng astafurlah sakuru sindi di tufatu ak matlabu shifa ak jaawartu mën nañuy jàng 100 astafurlah ak sakuru tufatu ak sindi di ay 28 la ñuy jàng mën nga jàng ñaari 28 wala ñetti 28 rek. jërëjëf soxna si lim boobu jàpp ngeen ko wala mënu leen ko jàpp ak benn kaamil ngeen fi wàcce. waaw dañ koy jàpp kay dañ koy bind si benn kaye léegi bu ñu jébbalu ji si suñu Amsatu Mbàkke bu ñu demee kaye bu moom lañ koy jébbal. kon xasida yi da ngeen ko def ci benn lim def ko ci benn kii bu ngeen déggee da ngeen di leeral sëriñ bi naka ngeen fi jàng waaw. li nga jàng dama koy bind après mu ne wan ko ko. maa ngi ànd ak soxna Ndeye muy jëwriñu soxna inna laa maana waaye ñu waa section Mbàkke soxna Ndeye ñu ngi lay ziar bu baax mu mel ni ñu ngi jóge ci duruskat yi ku la nekkal ci kër gi nga nekkal ko ci naaj bi ndax ku ne xam na ne wàllum togg ci yoon wi moom dafa nekk loo xam ne mooy cër bi cëru xidma la kon naka ngeen organiser ba ñee nekk ca kër ga waaye yéen ngeen nekkal leen ci naaj bi. salaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaare di la jaajëfal ci laaj bi ngay laaj waa ñun ñooy waa daayira Inna Laa Maanaa ñoo nekk fii di liggéey ci liggéeyu Serigne Mountakha bi ñu am ci cër bu rëy nag cër bu rëy sax ndax booy xool cër bi ci ëpp moom lañ Serigne Mountakha jox muy liggéey bi yëpp dalal gan ñi ak jox leen ñu lekk ba suur naan ba màndi. cëru dalal gan yi lañ leen jox ak jox leen ñu lekk ba suur waaye mu mel ni loolu am na nu ngeen ko tënkee am na nu ngeen ko organiser wu ci sa njiit naka ngeen ko déroulé. nun ko organiser xanaa sos daayira Inna Laa Maanaa muy 4 section Mbàkke Xayra ak Marsokaas ak Mbal waaye ñu dëggu rek nag toujours ci liggéeyu Serigne Touba bu jóg daal ñun ñu ngi ci te bu ñëw rek. bu dee sëñ am sax dinañu jox cër bu rëy bu dee sëñ Muntaxa mu jox cër bu rëy mais bépp liggéey Serigne Touba bu nekk ci kaw àdduna bi rek suñu cër mang cax te lépp nag ci xidma la ñu koy sant yàlla bu wér a wér di sant Serigne bi nii yëpp ñun ñoo ko yore ñun waaye Inna Laa Maanaa lépp ñoo ko yore ñoo yore wàllum defar gan ñi jox leen ñu lekk jox leen ñu naan buntu pee soow bi yëpp xam nga nit ñi bari nan waaye lépp suñu loxo lañ ko teg loolu nag sant yàlla la bu wér a wér ndaxte liggéey bu toll nii ku sañoon am ci cër kon ñun suñ ci amee cër bu toll nii dañ ko war a téyewaat suñ fukki loxo di soññi nag ñëpp ku bokkul woon daayira Inna Laa Maanaa nga ñëw bokk te xam ne liggéey bii am na solo bu baax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nag Inna Laa Maanaa ànd ak ñun waaw te ñun tamit ñi nga ànd ak moom. a'taytuka al-yawma bila inqitaa'i kulliyati ya xaadima al-mutaa'i adxaltu fi jaybika ya mawlaaya kulliyati faltakfini al-balaaya